asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu fii Mbàkke Bari nga xam ne bis bu màgg bi ñuy waajal muy fukki fan ak juróom-ñett ci safar 1313 ci gàddaa gi dëppoo woon ak fukki fan ci août 1895 ñu feete ko ci la 10 bii di jublu nag la 18 safar nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko waajee woon fii dem ci tukkeem bu sell boobu ci ndigalul képp ku fi mos a nekk ci jataayu Cheikhul Khadim sëriñ bi digle woon ko gannaaw boo xamante ne xëy na fa fukki fan ak juróom-ñetti safar dem ci géej gi ba dellu siwaat ñu yóbbu ko gànnaar mu defa juróomi at ñu jële ko fa yóbbu ko Ceyeen mu defa juróomi at ñu indiwaat ko Jurbel mu defa ay at ba bis boobu mu xëy wax ne bis bi mooy bis bi nga xamante ne ci la xëye woon Jolof ci Mbàkke Bari muy bis boo xamante ne lépp lu ma am ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis boobu laa ko am mu daal di wax ne kon képp koo xam ne sama mbégte sa mbég la bu ñëwatee nag ma santale yàlla sant yàlla ga nag mu tegoon ko ci bernde ndax moom moo jëkk a tër gàtt def ko ci bis bi santaa taalib yi ne leen nañ koy def mu dund fi nag ay at gannaaw bi at mu jot taalib yi yépp kenn ku ne di ko defee fa nga xamante ne fa nga dëkkee ci ndéewlu sëriñ bi muy cheikh si yépp bi yàlla dogalee Cheikh Mouhamadul Fadilu nekk xalif général des Mourides mu daal ne gannaaw da ko digle woon taalib yi kenn ku ne di ko defee fa nga dëkk tey nag moom ñibbisi na ci dëkkam bii di Touba dama bëggoon at mu jot ñu daje fii kon defe ko fii fi moom kon loolu mooy sababu màggal gi muy sabab boo xamante ne nag dañ ci sant yàlla lool ndax moom moo wax ne an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fii daw mi kon muy bis boo xamante ne nun ci la ñu am sunu indépendance ndax l'islam rek la doon liggéeyal te noonu yi mu jànkoonteeloon ñoom xeex l'islam rek moo leen taxoon a jóg mu nekk ñaari sababu saayir bi ak sababu baatin bi sababu saayir bi mooy sunu borom boole na ko ay noonu l'islam ñoom ñu bëgg fay l'islam fekk na ñoom notteel dong taxu leen woon a jóg dañ cee bëggoon a boole andil nu fi aada yi yoo xamante ne du bokk aada yi l'islam ñu saxal ko fi loolu moo waraloon nag ñu jële ko fi fukki fan ak juróom-ñetti safar di 10 août mu santaane nag saa bu dikkee danañ ko santale yàlla kon bis bi kon ci ndigalu Seex moomu Muntaxaa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa muy soññ nag taalib yi yépp ak jullit yi yépp joxul kenn ngànt bëgg na daal ñépp maase ñëw muy ndaw ñi ak mag ñi ñépp ñëw maase defe ko fii fi Sëriñ Tuubaa fi mu ko digle woon fàttale ko bis bi màggal ko kon loolu mooy sababu màggal gi ñuy soññ nag ñépp ci ndigalu sëriñ bi ngir xam ne bis bii daal mooy sunu bis mooy sunu feetu indépendance mooy sunu bisu mbégte ci la sëriñ bi am lépp lu mu bëggoon kon nag ñun lépp lu ñu bëgg rek nañ ko defal ci bis bii dafa santaane woon nag nee nañ ci tàmbalee li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem tey boo xoolee ganaar ba ci gëléem da ngay daal di gis ne yii lañ fiy jëfandikoo ganaar ñaari tànk la gëléem ñeenti tànk la lu fi dox xar ak béy lu ci ne ñeenti tànk boo ko seetloo muy daal nekk fukk ak juróom-ñett moo tax mu ne nañ li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem nañ ma ci sant yàlla sant yàlla ñu lim ci jublu nag mooy ñuy berndeel gan ñi bégal jullit yi jox leen ñu lekk jox leen ñu naan mu sante ko yàlla kon loolu mooy sababu bis bi kon daal sëriñ bi loolu mooy bis bi ñu ngi ciy soññ ñëpp di ko fàttali ñëpp di ñaan yàlla suñ borom ñu ñëw ci jàmm dellu ci jàmm te suñ borom defal nu jàmm itam ju yaatu ci biir réew mi ndax borom moom jàmm rek la mas di woote ci loolu la mas di yëngutu li muy daje ay noon teew bi mu desee daf ne afawtu anil ahdaa turran jéggal naa sama noonu yépp kon nag nañ ñaan ci bis bi ak ci màggal gi suñ borom def jàmm ci réew mi def fi sutura
ñu teewi koy at yu baree bari ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha ak njaboot Cheikhul Khadim yëpp ak taalibe yi ak jullit yëpp sunu borom defal leen tawféex defal leen mucc ak wér ak yokk ak yàgg fi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññ ñëpp ci ndigalu sëriñ bi. salaatu lasi fi kulli lisaanin wa fi safar